waaw dañuy jokkale dars bu njëkk bi rek ci leen expliqué leen nettali woon te faram fàcce ko te wane ni ñun maanaam bu ñu gisee maanaam Sénégal wala Afrique ñuy dundee ci ay at loo xam ne ay téeméeri at la ba léegi ñu koy dundee ñun mënul fexe ba maanaam seq benn jéego avancé ci kanam muy réew moo xam ne continent boo xam ne continent yëpp dem na ba des moom loolu nag war na mën a jaaxal africain wala mën a jaaxal baax a baax a baax léegi nag ñun suñu xalaat dana xalaat ne ñun dama doon jàmbur ci suñu biir réew li ñuy des jàpp li nga xam ne moo tax ñu nekk jàmbur dafa am lu ñëw ci ñun def na ko li na ko def nag mooy benn bi mën nañu wax ne nasaraan bi ñëwee ñoom dañ doon noot biñ leen nootee am na lu bàyyi fii loo xam ne toxante boo xam ne nii daf noo topp ba suñu sëti sët beneen bi aussi ci côté diine bi wax na keroog ndax xam nga diine nga bokk ci moo xam catholique moo xam musulman nga bokk ci ñu day sopp sa tur loolu la xel mati d'accord ci ñoom siècle ci jamono ñu toll na loolu xel moo ko d'accord xam ne ñu suñuy maam nangu woon na ko waaye ñun ñi xam ne nekk sët yi ak suñuy sët ëllëg loolu xel mënu ko d'accord te yàlla moo bind nit ki ne xalaat kon nit ku nekk am nga droit xalaat ci loo xam ne daa jaaxal léegi li ñu jaaxal mooy lu tax ñu africain amul ay tur suñuy tur anam wala lu amul maanaam dañuy tuddee xayit maanaam amul civilisation ndax bu ñu seetee réew yëpp yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw indi nu diine wala ñëw indi nu maanaam seen xalaat ñooñu seen tur lañu gàtt bu dee arab yi dañuy ñëw fi seen tur la indi lu tax ñu ngi lay mën a turu arab mooy turu jullit loolu amul turu arab bi ndax arab bi moo jiitu maanaam jullit bi arab bi moo jiitu maanaam yow bi moo jiitu maanaam catholique bi avant Jésus Christ di jullit ci àdduna bi fekkoon ne Jésus tur boobu am na te am na yeneen tur yi fi nekkoon kon ne Jésus ñi ko topp ñëpp tey ci Afrique yi ñii ñu ngi tudd ay Delphine ñii tudd ay Nicolas voilà yëpp mën naa seen tur yëpp ay tur catholique yëpp tur tubaab la fii ay bouddhiste ñëwoon sax dañuy soppi suñu tur yi ñun ban dëkk la nekk ay xeet boo xam ne daal xeet bu nangu la boo xam ne daal wax dëgg yàlla dama nangu ñun daal loolu ñu jox jaay na ko lu jënd loolu wax ne def ko mel ni comme xaram yàlla dangay xool tey ñun bu ñu dee bu ñuy suul suñuy néew da ngay suulee ko waa Arabie Saoudite ñuy suul seen néew booy tudd sa doom da ngay tudd sa doom comme ni ko waa Arabie Saoudite mën a tuddee booy dem wanag it ngay dem toilette da ngay duggee maanaam toilette ba ndikki waa Arabie Saoudite yi dugg toilette man daal lépp looy def dana ko jàngal di ngay lekkee di ngay naanee mais daal ñu nekk ay xale yoo xam ne ñun noonu moom quoi dina yar suñuy doom ma nga jëm mu am këram ami doom bu laa yar say doom dafa rusu loolu nag moo tax ñun ñu bëgg a wax ne wax na ko ci bànn bu njëkk ba est-ce que ñun mënul nekk ay jurit mën na ko jël bu tooy mën na ko tudd li ñu war a tudd maanaam suñu turu africain ñu yore ko pare nag doon ñu jël wala loolu demee ni ko léegi islam ko ay fan la islam aye kon li am solo mooy li nga xam ne moom la mën a jàpp ci wax ji mooy ñun mënul nangu ñu téye dinañ noot ci diine dinañ noot ci aada dinañ noot ci lépp dañoo am suñuy aada te suñu aada yi dañ ko war a déclarer bu fekkee sax des na laa des na bu fekkee am na mag ñu ko yore wala am ñu am xalaat ñooñu dañ leen war a ñëw ñu former xale jàngal leen ba ñun suñuy aada ñu mën koo dund boo xam ne dund bu rafet la doon waaye kon mën nañu mën a dasu fii ba benn yoon